xam nga vraiment su ma la xëy na la Parcelles Assainies bi ma dégg yéen a doon yuuxoo maire yuuxoo maire man fekkeewu ma ko sax d'ailleurs Parcelles Assainies waaw waa Parcelles yi la fekkeewu ma ko nag man day yuuxu yooyu surtout yi ma ci dégg man vraiment d'accord ma si bon xam nga man saaga ci lu mu dugg rek man bokk ma si saaga moom bokk ma si bu la neexee nga yuuxoo bu fekkee yow da kontaanoo si sa njiit askan bu kontaan mën nga yuuxoo bu la neexee nga yuuxoo mais saaga moom bu bokk ci mbir maire mënu ñëw ba sa gox askan bu dëkk si ndox quand même dëkk si ndox gisul maire am bu gisee maire bi da koy yuuxu bon gisul maire bu mën na ko yuuxoo laa la bu dëgg mën na ko yuuxoo parce que ku nekk ni nga toll rek ak ni la sa naqa toll nga mën nga réagir noonu mën nga ñàkk sago parce que inondation aussi dafa métti mën na ñàkk loo nit sago ba ci sago yi sax mën naa jàpp ne sax mën na dugg ci biir ñàkk sago bi nit sago mais kenn du ko cautionné mën nga manifester man su ma d'accordul ak nit du ma meree dinaa ko wane dinaa ko wax mais lépp loo xamante ne saaga la mais waxuma la autorité sax mais nit kenn warul saaga kenn saaga moom bokkul si dara man saaga lu mu bokk ma génn si donc di wax ne maire bi honnêtement c'est pas lui qui règle le problème des inondations ça le dépasse il faut être honnête aussi et le dire mais ce qui est important mooy sa gox sa population yi nga leen di nemmeeku balaa inondation di ñëw bu situation bi teewee nga daw ñëw taxaw ak ñoom bu dëgg je crois que yow mooy question xaaruñu woon ba ministre ñëw ñu door a gis maire voilà peut-être aussi peut-être ça mais xam nga problème mooy nit ñi bu la doon gis de manière permanente du dëgg ngay am ay forme de proximité avec les populations parce que dañuy wax la gestion de proximité mooy gestion décentralisation donc cette gestion de proximité même vraiment moom la nit ñi le maire yi comprendre ba léegi la proximité c'est une présence permanente sous des formes du tee nga nekk maire mais bu fekkee da nga nekk maire sol sa costume sol sa cravate tëju sa bureau di xaar nit ñi ñëw nga leen recevoir audience mais ça xam naa nañ ci yaatal quoi nañ ci gën a yaatal parce que ñu yaatal si vraiment inondation yi boo xoolee fi ma dëkk Parcelles Assainies c'est état bi nag moo inondé dëkk donc waa unité 14 également dañ leen di masaw bu baax vraiment maa ngi leen li fa xew moom ñëpp gis nañ koy vraiment y a le collectif comment dirais-je pour la canalisation jeunes yi fa nekk ñu ngi leen di jaajëfal di leen nuyu di wax ne liggéey bi ñuy def ñu ngi koy rafetlu di ci ànd ak ñoom suba ngoon du dëgg di leen wax ne vraiment ils ont pris le relais dañ leen di bàyyi jiital leen ànd ak ñoom di leen xelal di ànd ak ñoom di leen moo tax loolu daal moo am solo maa leen nuyu et le jeune si sama mot de la fin mooy d'abord jaajëfal leen et di jaajëfal sama frère yi nga xamante ne ñu ngi Pastef di leen wax daal nañu dal parce que ñoo xamante ne suba gannaaw suba dañuy àndaat war a waxtaan war a liggéey ci ay anam bu ñu ñaawal ànd bi dañu rafetal rek te xam ni man li ma def je l'ai fait dans la légalité et je respecte la légalité su fekkee ce n'est pas légal le parti me montrera que c'est pas légal n'est-ce pas mais je considère que je l'ai fait dans la légalité ñu respecte loolu et di leen ñaanal aussi yàlla may leen dal may leen vraiment xel boo xam ne dañu mën a ànd ñu ñëpp liggéey ndam bi ñu bëgg pour Sénégal ndam bi ñu bëgg Kër Massar yàlla may ñu ko maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen jaajëfal sama sœur yi fa nekk sama frère yi di leen wax ne ñun ñëpp benn lañu bu ñu xas kenn bu ñu saaga kenn parce que nit ki boo ko xasee boo ko saagee suba ngeen daje dina sëgate jaru ko quoi. jaru ko vraiment. Donc loolu nekk mot de la fin bi donc ñun it dañ lay jaajëfal. merci vraiment damay njëkk ci ponctualité bi parce que ñu ngi la convoqué fii nii ñu ngi la invité fii nii à 20h30 n'est-ce pas donc balaa 20h30 20h bi mu jotee commencé nga woote man kay maataar man mi nga xam ne maa war a def émission bi donc loolu dañ la siy jaajëfal bu baax a baax ponctualité bi parce que signe bu baax la aussi si yow mi nga xam ne candidat nga tey quoi merci donc di wax ne rek mbégte lañ amoon si dalal la fi nga xam ne mooy sama gis-gis nii lañ koy faral di defee ak ñëpp ñi nga xam ne tey ay candidat lañ même bu ñu dul candidat nekk des acteurs au niveau de Kër Massar mais tey comme si candidat yi lañ nekk donc dañuy mën di waxtaan ak ñoom pour permettre tey ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi ñu mën a xam ñi nga xam ne ñoo bëgg tey ñu jiite Kër Massar ñooy ñan boo leen xoolee ñun duñ ay politiciens duñ ay journalistes on n'est pas des journalistes mais dañ koy def juste parce que dañoo xam ne am na foo xam ne sa citoyenneté sa degré de citoyenneté bu fa tolloo def ko parce que mënoo dem fële di xëccu di yëkkati chaise di teg di jàppale gars yi di kii mais mën nga au moins won askan bi ne kii suba dina ñëw sa gox ne la fal ma mais nga xool vidéo bi nga xool kii mooy kan maanaam jaar-jaaram xam bu baax a baax balaa nga jël nit ki di ko fal looloo waral émission yu mel ni ñu koy def
donc yéen ngeen di jouer seen rôle mais également ñun tam ñu jéem a def benn lu ndaw loo xam ne tey dina bokk si li nga xam ne tey mooy jaajëf mooy jëmale Kër Massar ci kanam mu nekk lu am solo donc di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu émission bi donc di wax ne rek tamit parti Pastef bi xanaa ngeen waxtaan seen biir rek jéem a xool parce que quand même candidat yi bëri nañ te lépp pour Kër Massar ba don reçoit ngeen wax donc ñu ngi xaar don reçoit boobu noonu si ku nekk donc muy noonu quoi di jaajëfal sama benn jigéen bu tudd Adama Diallo moom it mu ngi si émission boobu tey mu ngi koy suivre donc nekk en direct di ñu suivre depuis Nord Foire di wax également ne Abdoul Aziz Bodian ñu ngi koy massawu donc ñu ngi jot information comme quoi que y a des membres de sa famille yoo xam ne dañu accidenté donc loolu ñu ngi koy massawu baax Abdoul Aziz Bodian dafa nekk koo xam ne Kër Massar moom ñoom Kër Massar TV ñoom moom mooy le président directeur général donc nekk koo xam ne mbirum Kër Massar daf ko soxal ci bépp anam donc di servir fi nga xam ne mooy Kolda donc jot nañ information bi métitlu ko di ci ànd ak moom di ko massaw bu baax a baax donc ñi nga xam ne itam ñoom ñoo accidenté ñu ngi ñaan yàlla mu yërëm leen metti na trop donc 4 membres de sa famille donc loolu c'est très dur ñu koy massaw bu baax a baax di leen jox dig daje seen beneen émission incha allah si Kër Massar Info jërë ngeen jëf